boobale suñ deuxième partie bi la transport donc wax nañ jafe-jafe yi nga xam ne am na fi nga xam ne góor génne na xet mais ci wàllu loolu ñu xool ne aussi jënd nañ ci ceeb ba léegi ñu ñu ngi xëccoo ceeb kenn amul te gis nañ ne woyafal gis nañ mu yombee ku nekk dana toog sa kër nga def sa kon nga am ko est ce que yow jàpp loo ne amoon na leneen muy mënoon joxe ceeb bi ñëpp am te kenn du soxla. Waaw man damay wax naa ko waxaat bu ñu jëlee référence rek ci Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire mooy de transfert d' argent yi moom lay utiliser pour jox nit ñi astuur. Bu nekkee du am système de courtage du am ay appel d' offre du am yooyu yëpp du ko am. Sénégal système bi mu def ci OFL bi ñëpp a ko rafetlu amul coow amul réunion amul liste amul dara. Li ko wax ne nit ñi tal fi corona ceeb la ñu dal liste yaa tax affaire yooyu mais OFL bi ni nga def ñëpp am ku interesse machine bi rek am sa OFL amul rencontre amul koo gis sax ba mu lay wax. Te dem na sa tur moo leen kaa def ci subvention bi. Xam nga tey ñaar am na benn façon wax bu ko defoon ñëpp ay ñoo damay bee ñëw naa impacté wu man ne corona bi nañ ko jox néew doole fi nekk nii bu ñu nekk ñu en temps de paix crise lañ nekk amul ku impact wu transporteur ba impacté wu na otam yaa ngi gaare commerçant bi impacté wu magasin bi yaa ngi tëju ah journaliste ñëpp a amul travailleur boo xam ne bi impacté woo ndax ngela wuroon nga mën a am ñaar dëgg sa kër ñooñu ñëpp amutuñu dara kon la nga yore ñoo ko nga tasaare kon ñëpp ay impacté wu kon bu ñu joxe subvention COVID 19 ñëpp lañ ko war a jox ki ñu jox nag bu ko nekkee li ko jox mu joxewaat mais ñëpp a war a tolloo traitement légal nii la war a def tout le monde doit être ego parce que coronavirus est obligé la bu doon nag en temps de paix la état la damay subventionné ki nga xam ne yore na dara war a mën a gëmb nag ci ñii mais bii amul ko impacté wu amul kon bu ñu jox nañ jox ñëpp am na ñoo xam joxuñu leen dara mais ña nga làmb seen poste dimbale ñeneen kon bu ñu ko war a jox jox ko rek fi que dañ fa impacté wu mais système bi ñu def ramoné buñ baaxoon ceeb bi fële diwlin bi dóolu ko ni nga defee kenn ko nekk ñu transféré lañ la war a jox du am ay réunion du am dara ñëpp ay toll bu kër yëpp la ñuy jox amul ku bokk ci parti bi ak ku bokkul ci parti bële amul ku doon am daaw ak amu ren ñëpp laa war a am dëkk bu nekk buntu gurdu bu nekk même bu doon dane dañ ko doon jox ay nit 20 juróomi 25 000 jaar na nga def ko sax 10 000 francs par ñëpp pour ñëpp am di que tout le monde a impacté mais bu ñëwee kat bourse familiale ñoom la ñuy jox ñoom ñoo doon am daaw daaw jëg ñoom lañ joxaat mais bourse familiale boobu mais critère yañ joxee pour bourse familiale ba légal légalul non mais bu man dawut lu ma politique mais li ma tëwoon mooy légalul am nañu réyoo loola amuñu te tey ji bu ñu joxee ñoom lañ joxaat ñoo sëm nañu soo les prioritaires kon duñ seeni noonu ñoom ñi ngi jox duñu noonu état de gisax ñu noonu moom lañ njëkk a jox ñoom groupe boobu duñu noonu état te loolu jaaduwut dañoo war a recense bu dëgër recensement am na état de sanctu mu def recensement pour xam population Sénégal ñaata habitant ANSD ah waa dañ koy moom nañ baa ngi jël si yooyu dëkk boobu nekk jaru ñu oo sax préfet baa génn dama ne am na sens bi recense dëkk bi bay xam population fu mu doon mais bu fichier boobu bu ko génnee ñàkkal ko ma dëkk xam ne ñaata bu dëkk moo ko nekk xam ne mais joxal ko nekk benn 5000 francs nga jox ko ñëpp ñëpp tolloo joxal 10000 la ñëpp tolloo joxal 25000 la ñëpp tolloo joxal 5000 la ñëpp tolloo mais boo demee ne catégorie bi laay jox beneen bu nga ko jox te ñëpp impacté wu ay problème lay indi ay problème lay indi système daa wane gi bi ñu def si mën naa wane sax système bi ñu def ci OFL bi kooku moom c' est la bonne formule c' est la meilleure formule te loolu la ñu war a arrêté beneen bu yóbbu yàlla na fi am sax mais bu ñu bari nga joxaa tamit nañ adopté la formule OFL ma ne ko tudd OFL mais bu ñu si courant tamit nañ jox nit ñi seen transfert directement ou bien ñu wàññi dund tey bu ñëwoon wàññi nañ ceeb bi ñëpp ak si boppa yam wàññi diwlin bi ak milliards yooyu bu ko defoon ci ceeb bi wàññi ko wàññi diwlin bi wàññi suukar mais ku ne ko di nga tudd sa boppa ndax yow boo jëli ci kër ceeb 500 francs état di la 200 yi nga jiw ko jël 300 francs mais jarul changement jarul rassemblement sa ngay lu ci prévoir gouverneur mais nga dem jënd 500 la fekkoon ko dégg tey nga jënd ko 300 mais gouvernement dafa la la diwlin 1000 francs la woon day fekk ko 750
mais may nañ la dara mais da ngay fatu bu fa rege ñu bay ci yam mais tang ñi ngi dem élise du soti dama né du soti té histoire do lay mujjé nit ñi faté nañ corona di dundu bari gi di dundu amul ben yel le sénégalais est vaste en tout cas buñu basé wul ci fichier statistique bi am ba xam sénégal dëkk bu nek xam nañ ko ñu defalé ko bu len wax dëgg rek dëkk bu nek christ lay ci le plan démographique dissélé la xam nañ la dañ leen dox bu len 5000 lay ko dox bu len 10000 lay ko dox bu len 5000 lay ko dox bu len 2500 lay ko dox ñom yépp dama né am na ñoo xam duggu yoy ñaar dëgg da nga ñu né parce que mi ngi lapp sen pont dox dimbalé ñeneen mais bu dox ñu day dox ko rek dox ko ñepp pay parti dox ko rek mom nak boko jaay 5000 bu jombul mom ak nga université may na 100000 mais dox ko rek mais bu ñu du joxe ñi ene lañ dox ay euro kessal